أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk internet yi ci Lansar TV seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat ci sunu 5e épisode jëm sax 7e defe naa bi mooy 7e épisode ci yonent yàlla Youssouf alayhi salaam Youssouf nag gis ngeen ko noonu mu ànd ak ay doomu baay muy xale yi commencé di fo léegi jëm na xaw a dëgër tuuti mais gis ngeen église bi nga xamante ni fa lañ doon jaamoo yàlla yi waxoon nañ leen lakk na léegi nag bi mu lakkee dafa mujj xale yi nekk foofu di fo léegi gis nañ xale yi fi ñuy fowee léegi fi église bi nekkoon jaamukatu yàlla fi ñu doon jaamoo seen yàlla yi léegi fa la xale yi di fowee di nga di door dàq ci biir wala ñu def seen match seen football gi demee noonu maanaam daal léegi nekkatul fu ñuy jaamoo yàlla mais fu xale yi di fowee la lu tax loolu parce que yàlla seen yàlla ji lakk na ña fa nekkoon ñu bëri weddi nañ duggandoo nañ ci diine yonent yàlla Yaaqub donc bu ko defee nag xale yi foofu lañ nekk di foofu mooy nekkoon église ba fi ñu doon jaamoo yàlla donc xale yi léegi foofu mooy seen fowukaay donc Youssouf a ngi noonu yaay ji woo na ko yonent yàlla Youssouf a ngi noonu bi nekkee xale yaay ji woo na ko ni ko nañ ànd dem ci tool yi ci àll bi doxantu ji donc mu ngi noonu nag ànd ak yaay ji mais gis nga bi muy ànd ak yaay ji di dem ñu commencé nag tante yeeg yooyu commencé di fiir maanaam commencé sooxal commencé dugg di commencé fiir daal papa jeeg yu demee noonu naan Youssouf léegi papa ji dafa gën a léegi demee noonu doomu bàyyi tamit ñu ngi commencé di gënale Youssouf waaw ndax papa ji moom la gën a bëgg waxoon nañ leen ko ñu naan lu tax Youssouf fu mu jëm rek ànd ak papa ji Yaaqub lu tax muy ànd ak papa ji commencé nag di indi fiiraange foofu de donc doomu Yaaqub yi nag ñi ngi doon commencé noonu di bëri comme ni ñu ko yàgg di defee ñoom ndax ñoom yaakaar nañ ne rek toujours ku ëpp doole wala ku buñ bëree ku daan rek yaay doon sa papa donc gis nga ko noonu léegi nag am na koo xamante ni ñëw na gis nga kooku yor xibaar bi koo xamante ni dafa indi xibaar daw ju dëkk ak dëkk ñëw di xibaar si bu njëkk nag buñ daan xibaar téléphone amul woon comme bu njëkk nii maanaam information buñ ko daan def fas lañ daan war wala gileem wala yu demee noonu ndax jamono évolué loon mais kooku nag mi ngi ñëw indi benn xibaar bu tiis xibaar bu métti boo xam ne neexul léegi ñëw na laajte ñu ne ko da ngay dem ci gouverneur bi waxoon nañ leen ni gouverneur bi mooy nijaayu ci yàlla Yaaqub donc dem na gis gouverneur bi wax na ko am na lu mu ko expliqué lan la ko expliqué xibaar bu naqari la donc nag gouverneur bi ñëw na moom dem na ci kër jarbaat bi muy yonent yàlla Yaaqub di ko informer information boobu ñu ko indil xibaar bu naqari boobu ñu ko indil daal di ñëw nag daal koy woo ci néeg bi waxtaan ak moom ni ko daal am na xibaar bu tiis bu fi wàcc ñu ko ni sa papa lañ wax ni gédd na àddina xam nga waxoon nañ leen ni Yaaqub dafa jóge woon seen dëkk ñëw dëkku nijaay wala nekkoon kon léegi nag papa ji gaañu na mu war a jël nag xilaafa gi dem remplacer ji papa Yaaqub nag Isaac waxoon nañ leen mooy papaam te Isaac boobu nag moom la ñu wax ni dafa nelaw donc mu léegi nag yonent yàlla Yuusufa war a ànd ak papa ji ak yaay jeeg yëpp ak ba muy yonent yàlla Yaaqub ñu dem ca seen dëkk ba nga xamante ne fa la seen maam nekkoon donc seen maam jooju moo génn àddina léegi nag yonent yàlla Yaaqub mi ngi préparé wu pour dem mi ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun xibaar bi tiis na métti na léegi nag préparé na pour dem waa dëkk bi yëpp ñu ngi koy xamal ni yow waroo jógee dëkk bi da nga fa war a toog ak ñun mun leen nag foog ñu dem ndax digga jamono toll na foo xam ni sama papa génn na àddina man maa war a yor pouvoir bi moom moo ko war a remplacer moom moo war a yor yonent gi exemple ndax papam génn na àddina moo ko war a remplacer ñu ko daal ñun li ñuy defal ci dëkk bi génne ñu ci réer yàgg fi kon daal waroo dem dañ foog nga toog mun leen nag pexe amul comme que pexe amul nag fi sës mooy dem léegi nag mi ngi noonu woo na nit ñi pour ñëw ñu préparer wu mën a dem surtout soxnaam yi ñi ngi woon foofu ak doomam yi ñi ngi woon foofu léegi nag dañu war a préparer génn dëkk boobu dem seen dëkk bi nga xamante ni fa la papam nekkoon te léegi papa ji génn na àddina moom moo war a jël pouvoir bi moom moo war a nekk
yonent bi wala moo ne war a nekk gouverneur bi exemple. donc kon nag gis ngeen préparation voyage boobu wala ñuy yemale sunu 7e épisode di leen jox dikk daje ci 8e épisode bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.